yow ma xam yi waxee ku soxor nii ak kuy wax dëgg neex naa xam ne bu fekkee ne yow meloo ni moom rek da nga xam li muy wax fan la ko teg loolu nag dana tax yow sa cofeel boo dee nit laa de boo defaroo sa cofeel ci waajoo ji day gën a yokkaat da ngay gën a xam ne kii kat gars yi liñ koy iñaanee nii moom it ndekete kon jikkoom yu baax yi di mu mel nii moo tax gars yi da ko iñaane di ndax loolu yonent bi dafa waxoon ne ku mel noonu moom xaw ma am ñu ko iñaane nit ku jub nit ku baax. kon daal buntu boobu dañ ciy tënk loolu rek ñu jàll ci point ñaareel muy li ñuy wooyee alqanaa maanaam muy doylu yi buñ koy xool daa mën a dugg lu baree bari ci wàll gee ñu doon wax rek ndax ak defaru rek mooy indi ak doylu dañ koy jàngale ci ne mooy nit ki gërëm ni yàlla séddalee neex ko loolu mooy doylu ni yàlla séddalee neex la ba noppi nga bañ a teg sa bët ci li sa moroom yor ni yàlla séddalee neex la te nga bañ a teg sa bët ci li sa moroom am loolu mooy ak doylu ar-ridaa bimaa qassama Allah wa adamu tatalluhi ila ma fi aydi al-aaxarin mu nekk nag melokaan boo xam ne niñ koy melalee borom xam yi sax dañ koy melal ci baat yu neex dañ koy wooyee sifatul karima melokaan wu tedd la wu neex doylu ba noppi dafa doon loo xam ne teraangay doomu aadama da koy génne nit bu doyloo saa boo ko gisee da ngay jàpp ne mi ngi ci xéewal yu rëy rëy te fekk mën naa am moo la gën a jaaxle bari na lool koy xëy ko wala nga gont ko wax ko loo xam ne moo la gën a jaaxle fuuf waaye moom it xisa boobu nekk ci moom muy sifa bu neex boobu day tax ba doo ko xam ci moom dana la wan ne la rek am na lu may séentu fii ak ngoon xaaral mu ñëw nangam naa ba nga dem fekk moo la gën a bari problème fuuf bari na loolu lu muy am te it day génne day génne tedd ngay doomu aadama doylu da koy génne doylu daal melokaan bu neex la yàlla nañu ko suñu borom defal lu baax la ci doomu aadama dana tax soo dundin neex lool te loolu la la ciy gunge nag mooy fexe ba li nit ñi am yow loolu bu mu doon sa yitte yow daal xaaral li la yàlla jox rek lu la yàlla jox rek nga gërëm loolu bu dee laax sax boo ko dee lekk mën a neex Abu Hurayra doon na wax ne benn saxaabi yi bu mag la radiyallahu anhu nee na yonent bi moo ko waxoon ne ko warda bimaa xassama Allahu laka takun axna naas na nga gërëm li la yàlla jox kon dana mel ne yaa ëpp xaalis ci monde bi boo gërëmee li la yàlla jox dana mel ne yaa ëppale ñëpp kon nag ñu gëm ne doylu dafa am nag lu mu xaw a nirool muy li ñuy wooyee wakiilu ci yàlla waaye yooyu yëpp bu ñu koy xool dañuy wax ne jotewut dara ak maanaam dañuy wax doylu jotewut dara ak wakiilu jotewut dara tamit ak jaar ci fi nga war a jaar ngir am nga jaar fa jotewut dara tamit ak nga am ay bëgg-bëgg ci li nga yor mu dolli ko boo yoree fukki million ngay am yéene amum milliard ngir nga mën a def lu baree bari ci lu baax loolu tekkiwut ak ñàkk a doylu maanaam li nga yor nga bëgg mu dolli ko tekkiwut ak ñàkk a doylu daal mooy li nga yor mu bari ak mu néew na la neex maanaam li ko yàlla defee daal na la neex bu yàlla joxee ku ne sa wet bu yàlla jox ko 2 milliards yow mu jox la benn yow bi nga yor na la doy sëkk rek nga gëm ni mën nga cee def lu baax li nga bëgg a def waaye nag li ngay sàkku ngir mu dolli ko ci yow doylu mooy tax nga jëm ko dëppale ak yoon bi ko sariya rëddee maanaam yoon bi la sariya jaarloo ngir nga mën a loolu dolli ko nga jaar ci yoon boobu doylu mooy tax